man dama def 13 mois de prison bi ñu saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma jooytu ko bi ma ko jooytoo président bi mu jógee ci marché bi Charlie daa ñëw def pexe jàpp ma ci kaso bi ma jàppee 13 mois amul procès amul dara ba léegi may waxante ak yow ma nekk ci kaso bi na nekk ci mbégte ci laa bindee 4000 pages yi ci gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ma am mbégte mu rëy laa am ci ba ma nekkee ci kaso bi ma réfléchir Pape Ngagne ma ne waaw man ki ma dimbali ba ma dugg ci kaso bi ba ma mun a def lii faaw ma sant ko faf corona bi tombé ñëw ma gis machine boobu ñuy jaay nga xamante ne da nga ciy jàll ci jamono Covid bi soo jàllee yëpp ñu pompé la ma njëkk ko jënd may ko président pour sant ko ci jàpp bi loolu wéyee ma amoon fukki laadum ak benn ci tabaski daaw ma jël ko yónni ay nit Modou Mbuub communicateur traditionnel bokkoon na ca sama grand frère Malick Sène bokkoon na ca ma yónni leen ci palais pour ñu joxal ma ko président ci tabaski pour ma sant ko yàlla ci jàpp bi